rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yen mbokk jolo ñi ngi leen di nuyu ku nekk ci sa tour ak ci sa sante. Waaye sante yi tey dañ koy yëpp, dañ koy jël yëpp ñu seeyal ko ci benn sante muy jolo. Ndax jolof rek moo ñu fi dajale tey. Ana lan moo tax jolof dajale ñu fi tey? Ñi ma jiitu ci micro bi bind na ci lu bari. Mën nañ ko tënk ci ñaar. Ñaari jooñ moo ñu dajale fii tey. Benn tooñ bi tooñ la ci wàllu politique, beneen tooñ bi tooñ la ci wàllu économie. Dañu tooñ ci wàllu politique ndaxte fi Sénégal toll tey en 2019 dëkk cosaan bi di ancien royaume nekkoon penc buur, jiite woon ay buur yu bëri. Nit ñi doon jóge ci yeneen gox yëpp ñëw di ko fay si fii ay tribu. Gox yooyu yëpp ku ci nekk day yeewee ko nga am ko loo tekki, waaye kii bu mu des mu des mu des mu des ba tey. Loolu tooñ la boo xam ne gouvernement Sénégal yëpp ñoo ñu ko teg ba tey. Waaye tooñ boobu du moom rek, parce que suñ la mbejee ci sa juu ci sa càmmoñ nga jox si sànne jox suñ la ci mbejaatee yaa tooñ. Dañ ñu cee tegal tooñu économique mooy li ñëpp doon junj. Soo xoolee penku ba saw bët gànnaar ba bët sàll daara fii ci biir Djolof dara defee amul. Mer boobu moom moo nekk ci xol yëpp. Ñëpp mu naqari leen, ñëpp bëgg cee jóg. Moo tax dañoo dem ba ci kanam rek. Daanaka daal mel dañu fot ay baaraam rek, ñëpp daje woo ci loolu. Ñu daje woo ci woote suñuy mag ak suñuy rag. Bëri na li ñuy tudd nag Idrissa Samb, waaye baax na aussi ñu ràññee ñan ñoo nekk ci wetam. Ki ci njëkk te daanaka presque ci moom moo dox lépp moom mooy daayi Thierno Mboye Sow bi toog. Moo jël oto def ci carburant di wër bi Dakar. Kum xam ñaar rek ñett ñoo xam ne war na la xam nañ ne mën na leen jàppale ci mbir gi mu dem dem gis leen. Ñëw toog ne la ah man ka dama am naqaru sàngam te xam naa am nga ko. Foog naa ne su ma ànd ak yow dem gis ak diw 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 dinañ bo dinañ ci man dara. Ci noonu lañ ñëwee ci man, ci noonu la demee ci keneen. Kon li ñuy sant ni ñu sant daay. Waaye ñu sant ñeneen ñi nga xam ne yëpp bi mu demee ba wax leen rek dañ ne ko ñun ànd nañ ci li nga wax. Ki ci njëkk bien sûr mooy Idrissa Samb. Ndaxte kat moom yéen ñëpp wax ngeen ko dañ ko fekk ci tool bi rek. Moom dafa xëy rek sëgg ci tool bi di bay rek. Xëy fekk ci tool bi di bay rek ba lii daf ko cee fekk. Waaye bu leen fàttali du ñun rek ba tey. Góor gi mi ngi doon junj léegi mouvement dem dafa dajale presque nekk ni daara yëpp koñ yëpp xeet yëpp ci roonu sant boobu muy Djolof. Ndax ñu ngi ci ànd ak suñu mag Cheikh Fall mi ngi dëkk fii Diakhay. Ñi ngi ci ànd ak Baba Fall. Ñi ngi ci ànd ak Pape Tangal. Ñi ngi ci ànd ak docteur Ibrahima Guèye. Ñi ngi ci daa ànd ak docteur Maguèye Guèye ak ñeneen ak ñeneen ak ñoo xam ne mënuma leen jëm. Ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw tribune bi. Kon dafa mel ne ñoo ñëpp dajale woon ci benn kàddu. Ñu ne lii ñu gis de mu naqariñu te ñun ci ñu am ci jàngat ñun jóg dox ci. Kon loolu moo ñu indi fi tey. Dama jéem a leeral rek guddi na li ñëpp doon junj fii muy tooñu politique bi ak tooñu économique bi nan la demee. Tooñu politique bi nu mu demee mooy que ne Sénégal dafa am nu mu tëddee pouvoir
exécutif mon ami koy jité depuis 5 ans batay isaay ñu ñëwé amna ay teureul li bëss ñu teureul waye nak dañu mus parce que dafa am ay ñetti pouvoir pouvoir exécutif pouvoir législatif pouvoir judiciaire waye pouvoir exécutif mom dafa mus ba nga xamné ku ñëw rek am ben teureul ben loi ben règlement bu mu tek bo xamné da fay ndëgeur lay bopam la ndëgeur lay bopam la justice bi daf ci touti assemblée nationale daf ci touti ba sax gis ngeen assemblée nationale bu ñu mujj sedd di l'assemblée nationale bo xamné ay xulo ak xex la ñu def ci assemblée nationale waye lo daf koy damo parce xamné ñi du ñëwé assemblée nationale mo wara def exécutif waye xamné ñi def dañu gënë wéti alors mu jël ay ensemble de loi mënu ma leen tuddi yëpp waye benn bi ci mujj bo xamné mom mo ñu gëna toroxal mom moy la décentralisation. Alors décentralisation moy manam borom kër gu xey né ah man day am na ñetti soxna wala wa ñetti soxna am nañ ay doom ma jël leen seen jël man dal mënatuma leen jox dara jël leen seen jël waye nak sama pension bi ma yoré ak seen doom yi mag yi dañ may jox may manam lemb lu ñuy fay dama koy téyé sama poste nak mais jabar ju ma sax rek ma chompal la dara ku ma sax ma bala nga tok fofu lool motax commune yi ñak ñu ndol ci ndol bi ñu ndaw ci ci ndol parce que pouvoir exécutif dafa jël alalu sénégal yépp dék ko jëti gël posam ba bay liggéey bi bari mu délo ko nak commune yi ak bokk xani suñu ek tabax école yu ndaw ñu né commune yi tabax leen école yu ndaw yi ba paré délé leen jappalé nangamet nangam nangamet nangam suñu le tabaxu lycée yek ak collège yi ñu mëna ko jox conseil départemental yeen ngeen fété woko man maangi xaar étudiant yi université waaw su xalé bu ndaw jangul jang bu baax mu dem collège jangul jang bu baax ndax su démé université dina fa tekki loolu lañu naxé kon nañu yewu ci mbirum politique ak mbirum administration non la ko jappé nak ba da nak presque dafa summé ko ci waré yépp bari nak dess alal mu jël diko sédlé num ko nexé moy lool ngeen di dégg fonds de dotation manam commune bu nek ñu sét la ah kan moy maire commune bi ah ki saf nañu ki safuñu ki politicien du politicien ñi dal bari wuñu ciow kon ñi dal bay la ngeen fo so leen sété xam ngeen né dara bokku na ci commune nga xamni séduñu leen dara séduñu dara alors ci suñu milliards yi nga xamné état bi daf ko jël nak tok nak né ma ngi ci défar ay projet yo xamne xeyna mom lay politiqué mom lay woné ci télé bi pour askan yu jappalé ma mu samp di ben projet bu mat bu tuddu PS plan sénégal émergent nga xamne première phase bi jall na deuxième phase mi ngi waji ñew mom la gaay dama taay les paris les 7700 milliards bo xamne dina ko fay yeen nit ñen ko fay seen sëri dinañ ko fay seen sétat dinañ ko fay waye biñu demé ñu né 7700 milliards ana fan lañ koy duggal ñun ñu dajé wo xol PSO xol ko bam jeex gisun ci ben yoon jollof gisun ci ben yoon daar du dispensaire du daar waaw ana nan lañuy lebalé 7700 milliards ñu nar ko fay té ñun amuñ ci dara té PS la nek lo xamné fi ba l'an 2035 mom mo yoré développement Sénégal alors ñun indépendance ak légui 58 ans 58 ans Djolof ak Eut Bid Dar surtout Dar 58 ans après les indépendances la seule représentation de l'administration publique ici à Dar c'est la brigade de gendarmerie état central brigade de gendarmerie donc le faire té ñu dañu soxla wa développement donc PS bo bes bo la ko déggé sét fit na recc xam leen né moy milliard yi ngeen fay yeen ak seen sét ak seen sétat waye amu leen ci dara biñu jogé fofu ñu complété biñu xamé né PS mom ay Dakar rek ay ñoo ñoko taxa jog ak train yi ak yoyu ñu né ko ko xani lañ leen japp la gën projet sew sewa ni mbuja mbuji ñu gën ci bu tuddu PDC PDC da naka day dem ci wër ci all bi def ay forage ak yoyu tax na dé waye daara dafa passé forage
Quelqu'un mourut 58 ans après les indépendances. Fini par les derniers sortes de université, derniers sortes de hôpital, derniers sortes de gens qui bah, ni une chose encore un forage de voir qui de côté ne côté. Quand on y passe forage dans le diable, donc ni une nahelon, ni dans qui est le projet promouvoir, ni le promouvoir mon mauvais projet de notre maman d'un petit bid de qui de faire être les gueux. Bon, on y tient. Ni les piments, moi là, moi projet ben gars dans quoi j'agglais de qui n'est que frontière, d'art de frontière, beaucoup de. Ni les produits, moi projet des domaines agricoles communautaires, moi toile ni des petits bills, beaucoup hardi, beaucoup de. Comme, ouais je le vois d'art, Hamlen depuis 2035, beaucoup de petits projets de développement au Sénégal. Comme maire beaucoup mon moi t'as pas. Parce que là, je suis un peu plus de Sénégal. Parce que Sénégal, il y a une culture actuelle. Une région. Si on a quitté l'hôpital, il y a une région. Si on a quitté l'université, il y a une région. Si on a quitté le tribunal départemental, il y a un département. Région, il y a une ville, département. Il y a une ville religieuse, il y a une ville de ñu ñëpp ay jullé dëkk diiné lañu waye bokkuñ ci cër yoy donté mel rek fi ngéta ngi fi daru salaam ngi fi bokkuñ ci cëru cëru kër dëkk diiné yi lutax kon fi bla nga fi am dara da ngay nekk région wala nga nekk département wala nga nekk ville religieuse wala nga nekk dëkk bo xamné da nga am représentation politique ci bi gouvernement yoy yëpp ñu amuñu ci dara kon duñu lam fël kon mairie moy la nga xamné war na ci layat bi ñepp xamné li duñu wara fajj la amul luñ koy fajj nak luddul len c'est kenn ci ñun ku ñu doy juddo fi magge fi dëkk bi nekk yitem ñu jël suñu carte jox ko loolu lañu gis nak ci édu sa sambu ñu biñu waxtane mom ba mu wax ñu programme ba ñu wéccante xalat ñu la wax dëgg yalla to amato su baba la ñun ñëpp bay ku nekk li nga jappoon amul ñu nekkoon tay yeneen parti waye ku ci nekk tay da nga fassiyene bay parti bobu parce que dem mom mo wara wote mo wara yelu mo wara tey kaddu jolo yob ko fu wara yegg pour jolo am li ñu wara am kon ci lolu bokku na ci programme dem moy xex ngir jolo na degg turu région su baba mo mëna cëru ci liñ cëru région yi dara ni nek département ndax ñu mën ko cëral ci li ñu cëral département yi té it ñu am ay représentation politique yo xam dañ nek ci état bi ndax ñu mën leen jox ci li ñu cëral li nga xam bëkk xam dañ am ay représentation politique lu simple la lu simple la so leen ci taxawé ñu dem so leen dogé sétan ñu nak ah xey lañu def ñepp defoon ñu ñëwaat toga fi ba ñeneen bu fukki at ak juroom ñaar ñu tok di joy ñu joy fokk na né lool ci nek ni ñepp war nañ ci yew kon en tout cas ñi ngi leen di sante di leen gëreum ci seen téway bi ak tek ngeen tek di déglu xam ngeen ci nek ni politique mi ngi waji soppé ko fu ci bi dara dañu tok di déglu wonté di xam ku nek sa carte lum lay jëriñ kon tay leen sa carte ngeen déglu Idrissa mi ngi dox di jëf di nas ak nocc and ci ak ñun and ak ñi ci wara di sok yépp dinañ egg ci bës ba dina leen wax ne li ngeen doon joy de jolof gis nañu ko xamne yaakaar nañu suñu jappalante ak mom dina ci fajj dara su boba dina ñew fi taxaw wax leen ñun en tout cas ñun cadre ñoko maddi waye ñun ñep fass nañu yeen jappalé ko ci lool guddé ba jek ñu ngi réunir di gëstu di sét Allah lañ ko mëna dembalé pour mu am doole parce que xam na su démé kanam jorom dum karam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.